naka nga bëggee yàlla def barke ci sa kër, yàlla def yërmande ci sa kër, yàlla wàccee barkeem ak yërmandeem ak suturaam sa kër, waaye baay du jàng alxuraan ci kër gi, yaay du jàng alxuraan ci kër gi, waa doom yi waxi noppi. naka nga bëggee borom bi subhaanahu wa taala def barke ak yërmande wàccee sutura sa biir kër, kër goo xamante ni 24/24 télé moo fay tàkk, kër goo xamante ni 24/24 musique moom moo fay jib. ana yërmande yàlla, ana yërmande yàlla. mbokk yi, yow yaay, yow baay, yowmal qiyaama yàlla dina la laaj. yàlla da lay laaj bu dee tontu bi dëppoo woon na ak alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aljanna mooy sa dëkkuwaay, waaye bu dee safaan wa waaye safara mooy sa dëkkuwaay. yàlla nañu yàlla musal ci safara, dugal ñu aljanna. kon nañu ragal yàlla ci suñu kër yi. wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqawmin yatafakkarun.